ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen mbokki réew mi yéen sénégalais yépp maa leen di nuyu te ñaan kàddu yi may wax mu daj kàpp réew mi ñu dégloo ma xel nag te bañ maa dégloo xol. maa ngi tudd Serigne Cheikh Darou Sarr di xalifa Serigne Ibrahima Sarr moom Serigne Cheikh Sarr moom Serigne Bara Sarr bokk ci mag ñu toppan Serigne Touba. ba tey Serigne Cheikh Darou Sarr moom soxna Mariama Fall moom Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Makhtar Ndiaga Ngoy bokk ci mag ñi bokkoon Serigne Touba. Serigne Moustapha Fall ak Cheikh Fall Khattaba ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Makhtar Ndiaga Ngoy jur leen ñoo ñooy samay wajur di jarbaat Cheikh Ibrahima Fall. ba tey Cheikh Darou Sarr moom sëñ Ibrahima Sarr sëñ Ibrahima Sarr moom sëñ Cheikh Sarr sëñ Cheikh Sarr soxna Xadiloo ko jur soxna Xadiloo sëñ Mambayloo sëñ Mambayloo bokk ci mag yi njëkk a topp Cheikh Ibrahima Fall. bon kiy wax ci dëkk bi la bokk ci yoon murit la bokk waaye Sénégal géppit la bokk. waaye xamale ne réew mi noo ngi seetaan loo xam ne nii seetaan nañu ko ba mu ëppi loxo tàmbalee ko ci ñun ñi ñu tuddee ay kilifay diine ndax góor goo xam ne suñu borom dogal na lii sikkam daal mooy dama bëgg a defar réew mi moo xam ne àndut ak i caaxaan dayee ko jural fitna ak musiba yépp topp kilifa yépp seetaan réew mi nag li may wax jooy nañu ñaar fi mu ne. sëriñ Abdul Ahad Mbakke réew mi jooy na ko waaye sëriñ Abdou Aziz Dabakh it réew mi jooy na ko ndax lu ni mel day bu masaa am te toll fii daanañ yëkkati seen kàddu ba jaami yàlla yépp xam nañ yëkkati nañ seen kàddu su ko defee kii def lu ñaaw xaw a ragal dellu gannaaw wala boog dootul am doole jëm waroon a am dëgg-dëgg ci def ko. waaye nit bu fekkente ne da ngay kilifa ni yaa fi représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as gor jàpp moroomu goram di ko toroxal ba mu sës ci miir ba du ma ni sës na ci miir ba waaye far na daaneel miir ba sax képp ku mën a seetaan loolu te ni kilifa diine nga war nga xoolaat sa bopp ci fànn yëpp ak kilifa goo man di doon ndax seen kàddu dafa am solo. sama kàddu bu meloon ni kàddu yenn yi xaj na boo waxee dina am fu mu yegg foo xam ne dina def impact ci la muy def waaye lii metti na ñaaw na lool ndax dañu ni kilifa diine yi Ousmane Sonko mii bu fi faloo yéen day tas seen kër yi wala lu xew parce que seetaan mi dafa ëpp dafa jéggi dayoo Ousmane Sonko daf fekk kilifa diine yi te daf leen fi bàyyi waaye kilifa diine yi li leen fi mooy dëgg. képp ku ñuy néewal doole te ka koy néewal doole néewal ci dëgg yëkkatil jëlal sa kàddu wax loolu moo la war amoo kàttanu dem di xeex ak wala déedéet waaye nag yow sa kàddu dafa am doole ndax boo waxee dana am lu mu def lool. seetaan nañ nag seetaan mi ñaaw na lool ku waxut ku ne ëllëg complice ngay doon ci lii looloo tax noonu nu jël suñu kàddu di wax waaw dafa am ay jamono ku demee ni Mamadou Dia daje woon fi ak Senghor. liñ naan l'histoire se répète mooy dëgg a taarix yu ay dul na fi loolooy dëgg la woon démb mooy ñëwaat képp ku ni woon loola bu ma fekkoon lii du am mag ña toog di ko réccu naan dañoo seetaan Mamadou Dia ak Senghor mu toroxal ko dellu Senghor daanaka tardé réew mi lu mat fanweeri at ak nangam yoo xam ne da ko delloo gannaaw te la ko waral mooy xeex borom ambition boo xam ne nëgëni si fekkoon te yoroon te nëgëni si yii ñuy wax duñ ko wax ndax fekk na réew mi décollé weesu fii bu yàgg waaye diaboliser nañ ko ak sëriñ si booba ba sëriñ si maanaam turu Mamadou Dia sax bëgguñu koo dégg ñu seetaan ko ak Senghor mu toroxal ko loola nag moo dikkaat ni mu dikkaatee mooy Macky Sall ak Ousmane Sonko même cas bi rek waaw Senghor ma woon moo dikkaat doon Macky Sall waaw ña daje woon ak Senghor mooy ñun ñii dajewaat ak kii waaw mais Mamadou Dia man doon toroxal moo dellusiwaat doon Ousmane Sonko. ña seetaanoon loolu ñooñu seetaanoon lii nag bu fekkente ne bokk nañ ko sëgg ñun ñëpp bàyyi mu jàll ñu toroxal ko tëj tas ab partem bokkatul ci dara ci koo xam ne yéene nga am nit ñi jàppale la xamuñ ci yow genn njubadi
lu dul lu ñu càmbar ci lu xeetu bon wala dëng-dëng day mujj sax jox suñu borom jox la ci ndam ci ak dëggu. yaar nag dinaa ko wax ci Ousmane mooy lii bu fekkente ni suñu borom daf ko bàyyi mu jàll mooy am na lu mu ko nammal loo xam ne xaj na ëllëg day doon ab denc bagar feggu bu am doole te duun lool xaj na la ko yàlla dencal moo tax mu sàggane ko ak i noonam di ko xool bàyyi ko ak i noonam ñu di ko toroxal di ko fitnaal kon loola kon dootu mënta am cër ci àdduna mooy luñ ko def rek yàlla am na lu mu ko dencal loo xam ne lii mooy njëg gi wala boog lii ko yàlla di teg muy jàll muy teg muy jàll xaj na am na lu ko yàlla nammal kon ci kanam loo xam ni balaa faatu dana jot ci loola yaar yooyu rek mën a am waaw buñ sëggee mu jàll nag moom li des mooy nañu fexe ba Macky Sall moom nañu wut ay buum ñun ñëpp takk suñuy baat wommatu dem jox ko fu ñu jëmee rek ñu jëm fa su ko defee wàcc ko ci réew mi waxuma la sax doon fa di ko wooteel mu doon président waaye nañ ko wàcc mu doon buur kon comme niñ ko bëggee ñoom bu toogee ba jógee fi xool jabaram su ko defee moom it jox ko mu toog ba jógee fi bu fi jógee moom it xool doomam waaw ndax ak njaam rek ci lañ leen nar a delloo ndegam ak jaam ci lañ leen nar a delloo man Cheikh Darou du ma doon jaamu kenn ku dul yàlla yaa ayyuha alladina amanu antumu fuqara ila allah su fekkente ni ci njaam kese laa nar a dee taamu naa doon jaamu yàlla du ma doon jaam kenn bu ma waree wax damay wax ma waree jëf damay jëf ma waree bañ damay bañ waaye lii daal maa ngi wax sénégalais yépp képp ku dégg sama kàddu boo sëggee jàll ko mu dem la woon dikkaat na sa position wala sa réaction mooy lii ku mën a wax waxal ñu dégg la ku mën a jëf jëfal waaye ku toog seetaan complice nga ci noo ngi sant di gërëm